قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون الله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين ورضي اللهم عن صاحب الحتم المحمدي حفيد رسول الله وممد كل أولياء الرحمن الحائز لكل ما للأولياء من الكرامات الإلهية والاختصاص الرباني شيخنا أحمد التجاني وجزا اللهم عن شيخنا ووالدنا ومربينا ووسيلتنا السيد الشيخ الحاج مالك سي رضي الله تعالى عنه وجميع خلفائه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Comme niñ ko baaxoo di defee rek santaat yàlla bu baax a baax ci tawféex ak jàppandal gim nu may ba ñu teewaat hazihil mahdaril maymuna di ko ñaanit mu gën noo defal tawféex tënkanu toujours ci li nga xam ne nii moo di ay ndigalam waaye yombalal ñu bàyyi ay tereem mu mel ni dañoo nekk comme niñ ko xamee ñun ñëpp ci weer wu nga xam ni weeru tedd la weeru promotion la waaye it umpu leen ni mu ngi jeex waaye li ci desit nekk li nga xam ni mooy li gën a am solo bu fekkonte ni damay wax ni rédaction la dama naan introduire nañ développer nañ li ñu dese mooy conclusion bi nag nekk li nga xam ne nii moom mooy melal lépp li jàll bu jagee mottali li mar a àndal lépp jag waaye bu fauseté li jàlloon lépp ànd ak moom fausé yal nañ ci yàlla musal. weer wi di weeru xéewal nekk di weeru barke nekk weer woo xam ne ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe dañ ciy tënk saytaane ubbi bunti aljanna yépp tëj bunti safara yépp waaye lillahi fi kulli yawmin utaqa bés bu ne suñ borom subhanahu wa taala di goreel ay nit ci safara ñu war a dugg àjjana yal ci yàlla boole. di weeru tamit ñaan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji woor ju ne am nga ñaari mbégte menn mi boo demee bay dog comme ni ma ko waxee woon njóobeen yi dañuy bég lool ak ñi ciy mel ni ñoom ci weer wi waaye meneen mbégte mi mekk li gën a màgg loolu muy mbégte mu lay xaar ëllëg boo dajee ak sa borom yal nañu ko borom bi subhaanahu wa taala defal. mu mel ni it dafa nekk weer woo xam ne weeru def la al infaqu fi sabilillah daf ci am solo dépenser sa dërëm te yàlla tax ngir dundale ko ab jullit ku woor ba ngoon bul xeeb benn tàngal booy yëkkati jox ko mu sex ko màcce ko bul xeeb doomu tàndarma booy jox aji woor mu doge ko ndax saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi aay bi wàccee lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbu Omar dafa dem saraxe moom nisfu maalihi xaaju alalam Abubakar ni Siddiq ci xër gi moom mu dem jël alalam yépp def ko fi sabilillah yonent sallallahu alayhi wa sallam ni ko Abubakar ndax da ngay def sa alal jëpp ci yoonu yàlla des ak lan ak sa njaboot mu ni ko sama njaboot ma bàyyeel leen yàlla akub yonent dem li lay xamal ni def ci yoonu yàlla du ndiil toroxuñ xiifuñ ñàkkuñ ba niñ suñ borom subhanahu wa taala muur leen mbalaanu sutura
waaye fi ngay xamee ni tamit def si yoonu yàlla muy itaam am na solo. am na benn abid dafa dund juróom-ñaar fukki at lépp nekk topp suñu borom topp gu rafet mu dem ba yàgg suñu borom subhanahu wa taala nattu ko si jigéen yàgg naa doon nattu yàlla nañ suñu borom musal yàlla nattu ko mu ànd ak jigéen jun leewu ko mu ànd ak moom mel ni juum semaine jaamu ne yàlla juróom-ñaar fukki at ginnaaw ba mu mooy semaine boo xam ne mu ngi ànd ak ndaw soosu di def la ka neex juróom-ñaari fan ginnaaw bu ko suñ borom gindee mu yëg ni o ndekete def na ay mu jóg war a tuubi jaaxle lool di dox maanaam am na problème xam na ni def na musiba muy dem mais ba xiif sonal ko lool ba mu sonn gis ñu rang ay fuqaraa yu rang ñu ni dañuy xaar ay kuhaan yoo xam ne nii ngoon gu jot dañuy génne saari sarax di ko joxe ci mbedd mi ñoom moom lañ doon rang biñ rangee mu ñëw rangandoo ak ñoom bi waa ji génnee daan génne ngoon gu jot lu toll ci isnay azara raxifan lu mel ni ay mburu wala ay chandise yoo xam ne daf si daan joxe fukk ak ñaar ay jibar lañ woon bi mu génnee séddale fukki chandise yooyu ak ñaar mu génne woon am sa fuqaraa yi rangoon koo xam ne amul ndax waa ji comme moo ci dugg te daawul jël xaj na moo ko mànkil am ku amul mu wax ki doon joxe ni ko man kat aw ma mu ni ko waaye man li ma doon joxe mat na jeex na waa jooju ak xër géeg def lu baax mu laaj kooku mu ni ko damaa xiif te man aw ma matul mu bëgg def lu baax mu jël raxiif wam jotoon a am jox ko waa jooju donte moom loru woon na jamono jooju torop bi mu ko joxee suñ borom subhanahu wa taala def moom mu ngi loru xiif lool laata asamaana set mu faatu mu gis ni ñu ngi koy xisaab ñu jël juróom-ñaar fukki atam yi mu jaamu woon yëpp teg ko ci balance su xisaab jël juróom-ñaari fan yi mu doon def rasil teg ko ci beneen balance bi ñaaw tees yooyu wat jëfam ju baax jooju waaye suñ borom ci mbaaxam mu indi raxiif woowu nga xam ni joxoon na ko kooku ngir yàlla bi mu ko tegee ci balance su yiwam mu ëpp fuuf ñaawteef woowu nga xam ni moo ko naroon a defal yóbbu ci sofaan kon yal nañ suñ borom subhanahu wa taala yombalal def ngir yàlla yombul ndax riyaa suma dafa gaaw te sew te suñ borom subhanahu wa taala jëf joo jëf bu yawmal qiyaamee dafay bu fekkente ni daray ngistal dugg na ci rek danaan la demal ca ka taxoon nga koy jëf mu fay la fii amoo fi lu ma lay fay yal nañ ci yàlla musal kon jëf sellal ga moo ci ëpp solo waaye ñu nekk ci fukki fan yu mujj yu weeru koor ñu xam ni awtaar yi si la ñuy taxarri laylatul qadr di ko dàkk si awtaarul asrul awaaxir kon ñu war a gën a yokk juhudaat yi nga xam ni yëpp ñu ngi ko doon def si weer wi gunge ko ba mu jeex tàkk weer wi nekk weeru alquran inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr dégg nga wa ma adraka li taazimi sha'nihi ma laylatul qadri xayrun min alfi shahr fa unzila alquranu jumlatan wahida min alsamai alsabiati ila samai dunya summa unzila murattalan ila annabi sallallahu alayhi wa sallam fa qala alkafiruna lawla unzila alayhi alquranu jumlatan wahida suñ borom subhanahu wa taala tontu leen ni ka kazalika li nu sabbita bihi fuaadaka wa rattalnaahu tartila yàlla wàcc alquran benn yoon ci asamaanu juróom-ñaar indi ko ci asamaan bii ñu tiim ginnaaw loolu muy wàcc dog par dog na mu soobee suñ borom saar par saar wala aaya par aaya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéefar yi nga xam ne dañ doon contesté ni lu tax bu fekkee moom la yàlla yónni te mat na lim mat lu tax wàccewuñ ci moom alquran benn yoon lu tax jëlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booy jàng alquran bul di gaawantu ngir yàkkamti kaa mokkal fa inna alayna jamaahu wa qur'anahu ñun suñ borom subhanahu wa taala ñoo koy wàcc ci yow waaye ñoo la koy mokkalloo kon jarul gaawantoo mu daan ittewoo bu baax a baax alquran tamit ci weeru koor waaye ci jamono june daan na ko ittewoo waaye daan ko gën a ittewoo ci weeru koor daan bëri lu mu koy jàng saxaaba yi daan ko def taabiin daan ko def ba tey jii
nit ñi ñu bëri tamit am nañ méthode boobu noonu waaye saxi googu ñu doon wax tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ moom moo gën a tabe kuy tabe waaye gën gaa tab gi mu ngi daan amee tamit ci weeru koor kaana ajwada naasi wa kaana ajwada maa yakunu fi ramadan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tabe kuy tabe te tab ga daf daan yokk lool ci weeru koor ba rawati kon yal nañ ko yàlla yombalal yal nañ yàlla tënk ci li nga xam ne nii mooy li ko neex te musal nu ci lépp loo xam ne nii sofaan la di ñaan suñu borom subhanahu wa taala weer wi ni nga xam ne commencé nañ ko yal nañu may tawféex ba ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin lépp ànd ak jaamu yàlla gu ñu nangu waaye ànd ak fan wu gudd ak fajuk aajo zahiratan wa batina in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا